Référence TV, la chaîne de l'innovation. waa xanaa damay sant rek di gërëm suñu parrain bi nga xamante ne wax dëgg yàlla yëg nañu parce que ñun yàgg nañu créer suñu GIE ñu ngi ci suñu 5e année. Femme de valeur nag mi ngi sosoo ci ngor ak jom ak bëgg sa réew. c'est bon femme de valeur nag ñu ngi ko sos ci ñetti ponk ci ngor ak jom ak bëgg sa réew ñu nekk ay jigéen di daan suñu doole di entreprendre di financer wante ci suñu biir di fexe ku ci nekk nooy jàppale sa morom ba nga mën a téye dara ba ñu dalee liggéey ba léegi nag yàgg na mais monsieur Seck yàlla dafa def ne ba mu ñëwee ba découvrir ñu grâce à Demba nga xam ne moom lañ njëkk xam mu wane la ñoo moom mu gis ñu gën ñu gëmloo suñu bopp jàppale ñu taxawuñu vraiment lépp loo xamante ne rek ñu ngi koy def buñ ko ci woowee mu ñëw mu dugal ci loxoom ñun waxuñu sax ndimbal bi muy def parce que moom yàgg na def ndimbal mais présence bi ak yëg nit bi soo ko woowee jot ko boo ko messager mu tontu la bu la déggul woo la téléphone vraiment mu def ay réalisation yoo xamante ne ci réew mi jox ko mu taxaw laaj nekk candidat 2024 lu ko war la parce que nit ki balaa ngay demander réew mi day fekk nga def fi dara mais moom dafa def ba pare ba def ay preuve am créer ay emploi di dimbale association wu jigéen ñi di dimbale ñi nga xamante ne ñoo mel ni ñun duñu gën a gëmloo suñu bopp kon kooku ku jar a jàppale la moo tax ñun ñu jox ko suñu parrainage ba tax na tey jii ba ñu wootee suñu 2e édition wu Kermesse ñu ne dañ koy parrainer parce que dafa yëg jigéen ñi te et puis profil la bu baax la ci réew mi pour dem ci élection wu 2024 yi. waa organisation bi macha allah xam nga femme de valeur yi ay jàmbaar lañ. tey jii ñoom ñëpp ku ci nekk 9h nga fi xëy ñëw te démb ba minuit ñëw ngi fii. ñoom ñëpp dama leen di sant di leen gërëm. waa organisation bi dañoo sonn depuis lors ñun dañoo solidaire ci suñu biir parce que ñun ay nit lañ ñoo xamante ne dañoo sosoo ci benn gox màggendoo fa fekkoon suñu yaay yi jiite di def yu mel nii ñun ñëpp ñu booloo ñëw jëlaat relais bi di ko def ñoo nekk ay nit yoo xamante ne nag ay nit yu baax surtout ñi nga xamante ne ñoo nekk ci administration bi ak membre yi bokk dañoo bëgg femme de valeur tey jii ñii di exposé ñoom ñëpp suba ba tey ñi ngi fi pour wane li ñuy liggéey donc ay jigéen yu baax. waaw li ma leen di wax moom mooy que ne nañ ñëw rejoindre ñu parce que ñun créé nañ suñu caisse boo xamante ne képp ku ñëw dinañ la jox suñu petit financement nag bëriwul mais di nga ci mën a débuter sa activité et puis dinañ la encadrer wan la yoon bi fii boo ñëwee jege ñu doo sonn parce que dinañ la financer dinañ la jox denrée alimentaire dinañ la boole ci suñuy formation donc dootoo amati benn problème parce que fii même mari femme de valeur yi ñoom ñëpp kenn defatul dara ci seen jabar yi bañ nañ ko ba ñoom ñëpp dañuy wax ne femme de valeur a tax seen jëkkër yi joxatu leen koo wax mooy la yéen ay femme de valeur ngeen donc loolu rek handicap la xam nga mais sant yàlla bu baax a baax non femme de valeur wër na parce que am nañu ay membres diaspora am nañu quelques membres yu nekk sous région bi donc fépp lañ nekk mais duñu réseau ci cité bi rek lañ yemagum mais yemul ci cité bi doomu cité bi kese donc fa la suñu chaise nekk waaw. mooy li ma lay wax rek moom dafa nekk nit koo xamante ne du politicien te slogan am rek war na tax ñu war a ànd ak moom parce que moom njëkk na wax ne Allah gunge ñu gunge doomu aadama yi et puis mu taxawal ay entreprise yu mel ni boulangerie bu mu yore en même temps mu nekk directeur Orogerme di defar diwlinu Dior donc mu ngi ciy jàppale yu bare bare moom dafa nekk ci entrepreneuriat bi moom xaarul rek ba ñu fal ko mu ñëw taxaw di jàppale jigéen ñi dafa yàgg jàppale jigéen ñi parce que ñun ñii ñëw na jàppale suñu jàkka jëfale te ñëw na jàppale ñu aussi te ñeneen ak ñeneen mu ngi leen di jàppale donc loolu moo tax ñu porté suñu choix si moom. waaw damay remercier femme de valeur yëpp di koy njëkk remercier moom mi suñu parrain ndax la fekk mu nangu parce que ñëw bi mu ñëw rek bettuñu parce que xamoon nañ ne nit ku baax la te ku oyof la nit koo xamante ne day dimbali nit la ñu koy remercier bu baax a baax. mais remercier Tunkara monsieur le maire mi nga xamante ne moom tamit moo Amadou Seck ñoo ànd. ñuy déggante sama xarit la ak Demba mi tax ñu xam Amadou Seck parce que Demba lañu bokkal Cité Marine ndax Demba moo ñu recevoir bureau boole ñoo ak Amadou Seck comme ni ma la ko waxee kon Demba moom suñu dëkkandoo la ak Tunkara di nuyu tamit Baara tamit ak Famara moom tamit sama jëkkër la mi ngi noonu daf maa bett sama bu ko gisee ñu koy remercier di remercier ñu ànd ak Amadou Seck yëpp
waa di remercier suñu waa administration bi ak madame Bari aussi ak suñu oustaz Mboup ak madame Dieng ak suñu mari de valeur yi nga xamante ne ñoo ñëw ak Baba Gueye aussi ak ñi géré woon organisation beeg yëpp vraiment sant nañu ñëpp gërëm ñëpp. Référence TV, la chaîne de l'innovation.